netal. maam man vélo bi ma jëndal man bëggatuma ko sax maam ñetti fan a ngi nii maa ngi jéem a dawal te man mënuma sax dawal. nit ne tuuti lépp loo jàngul doo ko tari. bëggatuma ko duma mësa mën a dawal dafa metti. nit ne tuuti dama bëgg nga xam dara gis nga lépp looy ut am na fooy jaar dinga ci jot xanaa nag dafa am yoon yu gàtt ak yoon yu gudd. jot na nag ma nettali la waxu picc Ayda. àll bu yànj bii ak naaj bu tàkk bii mala yu bari ñu ngi dee walla nekk ci ay jafe-jafe. picc mii di Ayda nag ci ñoom la bokk. li ko waral nag lii moo tàng na di ay waay fan lay amee ndox mar naa lottu ndaa ay waay ndox waay géej amu fi te àll bi fu mu toll ni gis ma fi fenn fu am ndox sonn naa lottu naa waaye ma jug dem wari moo gën toogaay wi ndax su dul loolu fii laa nar a deewee te sama doomi bés buñ juddoo duñu am ku leen toppatoo. ci noonu nag picc mii di Ayda ak li muy sonn li muy lott li muy jaaxle ci la tegoo ci yoon bi muy naaw di naaw ba sonn seenul fenn ndox ndax kat àll bi dañoo toog ay fan tawul ba yàlla def mu daldi seen. waay teen a ngi nii waay teen sama xarit waay waa lii moom xóot na di ay waay ndox a ngi nii waay nan lay def ba jot ci ndox mi. picc Ayda nag ak yaakaar bu tas ci la gestoo mu daldi seen. lan lay seen nii ndox ay waay ndox a ngi nii waay ndox a ngi nii. waaye bi mu naawee ba egg. ay waay yaakaar tas na sama bëti fu mu toll ni xamewul sax luy ndox ak luy suuf. ci noonu nag la daldi gëstu waatee mu daldi seen. waaw lan lay seen nii am ndaal. ci noonu nag la picc mii di Ayda ak kontaante la teguwaat ci yoon bi di naaw ba mu egg ci ndaal bi. yaakaar tasati na ay waay lii moom xóotati na di man nan lay def ba jot ci ndox mi. léegi moom fu mu toll nii ñaari mbir rek a fi des ma tëj fii ci naaj bi dee walla ma jéem a toj ndaal mi. waay lii moom dagat na di waay lii moom ës na di waay lii moom tëj na di waay sama gémmiñ gaa ngi toj waay léegi moo amatuma benn yaakaar. waa li nekk sama wet ni du ay xeer. ci noonu nag la picc Ayda tàmbalee di jël ay xeer di ko sotti ci ndaal bi mu ko ciy sotti di ko ci sotti xeer yi di feesal ndaal bi di ko feesal ba yàlla def mu mun a jot ci ndox mi ci la naanee nag ba màndi mu daldi teguwaat ci këram ak kontaante. nen ni tuuti li ma la nettali lii nag dama bëgg rekk nga jàng ci que lépp looy def xamal ne yàlla du tëj bunt tëj fenêtre wàccee rido yoon bi moom bés boo xàddiwul dinga ko gis.